5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar mu mel ne nag ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef ñoo ngay waajal méga meeting bi nga xam ne rek ñi ngi koy fas yéene def foofee ca Mbacké mu di méga meeting boo xam ne ñu bëri ci Sénégal yi ña ngay commentaire ba xam rek mën na ëpp mbooloo sax fa nga xam ne moo di Kër Massar méga meeting ba fa amoon waaye li ci mën di am ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef ñi nga yëgle ak di xamle ne le 10 février danañ amal la nga xam ne rek moo di ab méga meeting foofee ca Mbacké ñu bëri ci Sénégal yi ñoo ngi koy xaarani foofee ca Mbacké Ousmane Sonko mi nga xam ne rek saa bu wootee Sénégal yu bëri bàyyi seeni yitte bàyyi li ñuy liggéey yëpp rek ñëw teew ca ndajama loolu nekk loo xam ne rek Ousmane Sonko moo ko amagoon ci Sénégal ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko daal ak ñi mu àndal ña nga yëgle ak di xamle ne le 10 février à partir de 15 heures dañu amal nag nga xam ne moo di méga meeting bi nga xam ne dañu ko amaloon ni ki fan yi rek foofee ca Kër Massar tey jii nag Mbacké lañ koy daal di amal à partir de 15 heures mu nekk loo xam ne nag Sénégal yi bëri ñu ngi koy waajal foofee ca Mbacké am si ñoo xam ne sax ñu ngay commentaire di wax ne rek soo moytuwul bi muy ëpp mbooloo fa nga xam ne rek moo di Kër Massar mu nekk loo xam ne nag jamono ji Sénégal yi bëri ñu ngi koy waajal foofee ca Mbacké voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.